allah fa tabarakallahu. bàyyil mu jël bi ñu ngi nuyu ñëpp. jigéen ñi dafa mel ni yéene moome yéene fi woo nit ñi waaye yéen a bëgg a yàq jotaay bi ndax wax ju bari. xanaa wooru leen ni weeru koor metti ngeen ñëw toog bëgg ko booleeg wax, walla ma jox leen micro bi ngeen wax boog. wallaay ndeysaan. koor moom yaakaar naa waaye am na làkkat yu koy tuddee seen doom de sunkaru soose yi waaw koo dégg ñu ne sunkaru rek weeru koor lañ ko tuddee. soose yi dañuy tuddee weeru koor doom waaw sunkaru koo dégg ñu ne sunkaru rek mooy weeru koor. may toujours damay wax nit ñi duñ jàng histoire u Sénégal. soose yi nag ñoo ko ëpp li ko def ñoom dañuy tuddee weeru koor doom en général sax ku ci juddu ci weeru koor lañ lay tuddee. waaw comme tukulóor yi Medinatul Munawwara dañ koy tuddee doom. Medina boo dégg Medinatul Munawwara lañ ko tuddee. nit ñi dañ dul xam histoire Sénégal. waaw sunkaru boo dégg rek mën nga waat ne soose la walla kañ ko tuddee soose la ndax ñoom ñoo am habitude seen doom bu juddoo weeru koor ñu tuddee ko weeru koor ndax fonk weeru koor. tukulóor it dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mooy waral ñu tuddee Medinatul Munawwara doom. Medina boo dégg rek Medinatul Munawwara lañ ko tuddee waaw. kon nag ñu ngi nuyu ñëpp waaw wolof moom lépp wolof moom lépp mooy langue bi gën a riche ci langue yi à part arabe. loolu laajal ku la neex ci àddina bi. xanaa kañ aleykum salaam góor a jum sëñ góor a kañ kaay toogee nii ñëwal nii ñu teg nii walla ci kaw rek ci kaw am na place toogal ci kaw bàyyi ko mu toog ci kaw. waaw kañ yàlla def na ci mbaaxam Touré gis naa la gis Touré tabarakallah Touré yàlla ci mbaaxam wolof dafa am ko ne na wolof nag ma ne ko wolof moom lépp ku xam àddina laa wax de te parloowul gannaaw langue arabe mboolem langue yëpp arabe moo ci gën a riche moo ci ëpp grammaire moo tax c'est pas par hasard yàlla ne alquran bi lisaanin arabiyin mubiin gis nga boo daf ca boole sax mubiin bi lisaanin arabiyin mubiin langue yëpp yàlla gis na ko waaye alquran ak li muy rëy ci langue arab la ko yàlla def parce que moo gën a riche ci langue yi. boo toppee boo doon xool tey grammaire arabe rek ñi ko maîtriser dañ leen di wàññi ci àddina bi ndax yomb la maîtriser yombul. ku mel ni ñoom Seydi El Hadji Malick Cheikh El Hadji Omar Foutiyou Sëñ Touba ñooñu moom ñoo ko maîtriser waaye ku dul ñoom pour nga maîtriser grammaire arabe rek problème la da nga ciy xam lii kii xam lii kii xam lii kii xam lii. boo demee Égypte bi koy jàngale ay faculté lañ ci am. wolof nag olof bokk na ci langue yi gën a riche gannaaw arab man moo gën a riche cax ci langue yi langue olof. wali bu baax bi Cerno Yaxya Li rahmatullah alayhi wa radiya anhu dafa am bés te yëpp ñëpp xam nañ ne tukulóor la. dafa am bés ma ñëw nuyu ko mu ne ma baaba bindal ma olof ma bind alif laam ak faa. Abdou Aziz lii may wax dagg ko ko dugalal ma ko. dama ñëw seet ziyaare si ko Cerno Yaxya Li ndax tous les jours laa ko daan ziyaare ba mu des vendredi samedi dimanche
vendredi li muy xat moo tax mu jéggaloon ma ko. Samedi kilifa yu bari ci lañ daan dem di ko ziyaare ji ak dimanche, waaye di lundi au jeudi bër bu set dinaa doxee fii du ma dugg oto de, fii lay doxee amokat gi jaar Lansar kër Thierno Moussa Kelli moo dendeek jumaa ji ci Pikine dañ koy tabax pareegul, ci pharmacie Lansar boobu kër Thierno Moussa Kelli ngi ci biir. te Thierno Yaxya li moom waxoon ne baaba balaa ngaa ñëwati ci man jaaral ci Thierno Moussa Kelli ndax borom digal la. Thierno Moussa Kelli moo doonu Ahmad Kelli moo doonu Mamma Aw ca Calaw. Mamma Aw moomu nag Thierno Moussa Kelli moo ko doonu. Mamma Aw moo doonu woon Thierno Saïdou Nourou. loolu tukkulóor yëpp xam nañ ko li may wax nii. Mamma Aw moo dëkk Calaw mooy doon woon ala Thierno Saïdou Nourou. dafa toog bés nag ne dindil ma écho bi, dafa toog bés mu ne dafa paralysé woon nag moom Mamma Aw paralysé na ay at fi muy toog du balaa jóg dañ koy yëkkati. waaye jour bi Thierno Moussa Kelli jógee Dakar war a dem Calaw, bi muy dugg si ci dëkk bi góor gi dafa ne bërët doxal boppam ba ca bunti dëkk ba, kenn téyewu ko. Mamma Aw accueillir Thierno Moussa Kelli yeggaat paralysé. ñu laaj ko lu xew mu ne secret bi woon ci moom Thierno Moussa Kelli moo ko war a donn, il fallait mu gàttandu ko jox ko ko. Thierno Moussa Kelli bi mu ñibbisee ci këram la paralysé. dafa am xeetu wilaya yoo xam ne boo koy yenu rek toog mënoo ci dara. bi mu yegsee këram rek la paralysé. demal nga laaj waa këram, mu ngi fii Lansar, yónni naa fa xale bi bu yàggul rek, Babacar Ñang bi nekk Seras, semaine passée rek yónni naa ko fa pour mu jox ma ndigal ma defar xabroom bi. tabaarakallahu Thierno Moussa Kelli yàlla dogal moom it dafa ñëw rek tànk yi bañ, nopp yi dem. maa la ko wax pour nga dégg li muy wax. góor gi si moo ko daan jottali, da koy xëcc ba jël gémmiñ gi taf ci nopp bi di yuuxu nag pour mu mën a dégg li ngay wax. waaye boo nee salaamaaleykum ci kër gi, salaamaaleykum ba jàkkaarloog Thierno Moussa Kelli, bul def musiba de. loo def ci journée bi balaa ngaa ñëw mu nettali la ko. ànd naa fa ay kilifa, moo tax daaw ma nangook ànd ak ay kilifa foofu ci moom, ndox yoonam newu ci, noo mën a sant boo ñëwee mu wax. Thierno Yaxya daan na ma wax ne wilaayam dafa tàng moo tax. Thierno nag wilaayam dafa lewet moom. Thierno Moussa Kelli ñaari kilifa yooyu ma ànd ak ñoom ñëw fa, kenn ki yegg si rek mu sëggal ko, kaay sëggal di ko rëkk, te kilifa la de, bu ma tuddoon santam fii yéen ñëpp ngeen yuuxu, wallaay yàlla xam na ko. di ko rëkk, doo bàyyi jigéen bi, bàyyi jigéen bi da koo rëkk wal ko même nooy. waaye kooku ku baax la nag, ndeysaan gaañu na, yal na ko yàlla yërëm. keneen ki mu ne ko yow da ngay maye wirde te amoo ijaaza. man keroog kooku ànd nañ daan ay at mosuma xam ne amul ijaaza, te fekkee naa ba tey muy maye wirde. Thierno Moussa ne ko am nga sens, Cheikh Tidiane moo fi ñëw biig ci guddi, mu ne di nga ñëw, boo ñëwee ma jox la ijaaza, boo demee nga dabaatal ñi nga mayoon wirde yépp. ñu génn maag Sidi Kunta ne ko saa waay yow comme ndekete yow amoo woon ijaaza, mu ne bëgg daraja rek, gaa yi di maye maye rek. lii la ma ci tegal ma ne ko saa waay yow ndekete li ngay maye wirde yëpp amoo ijaaza, mu ne ma bëgg daraja rek, nit ñi di maye maye. seetal ma lii. ma ne ko am nga sens, Thierno Moussa Kelli xettali na la. am ci koo xam ne xalifa la fi may wax ak yéen, du ma tudd turam, xalifa la ci kër baayam fi may wax ak yéen, baayam ponkal la ci réew mi.
mu ne ko yow keroog bési àjjuma la maa ngi ñi may wax nii ñëpp ñoo ànd dem ziyaare ji ko, jógee fa dem ziyaare ji Cerno Yaxya Li. mu ne ko yow da ngay tukki, daaw tukki bi neexut, daaw jéeg tukki bi neexut, waaye ren tukki bi dina neex, na nga jënd benn jàllaabe nga indil ma. kooku bi mu demee ba ñëw kër gam tabax, boo ci tegee sa bët ca kër baayam ca àll ba da ngay xam ne wali yi rekk koo mën, naa la ko wax. tey mooy xalifa baayam, waaye boo demee ni mu defaree dëkk baayam boobu ci ngay nitu yàlla yii ku leen wattandiku sa àddina yàqu, yàlla xam na. ndeysaan bu ma jógee waan nag ci Cerno Moussa Kelli ci lay door a dem ci Cerno Yaxya Li. noonu lañ ko daan defee. Cerno Yaxya ma ñëw rek mu ne ma baaba, ma ne ko mu ne ma bindal ma olof, ma bind alif laam ak faa. mu ne ma ñaata lay tollool, ma ne ko alif de 1 la, laam 30 la, faa 80 la. mu ne ma boole ko, ma ne ko boo jëlee 80 ak 30 mooy 110 ak 1 muy 111. mu ne ma bindal ma xutbu, mu bind xutbu, faa la xaaf la ak taatànk ak baa. mu ne ma num toll, ma ne ko xaaf day 100 la, taatànk 9 la, baa 2 la, 100 plus 9 109 plus 2 111. mu ne ma gis nga baaba ni xutbu ëppee doole ci awliyaa yi. ma ne ko waaw. mu ne ma olof noonu la ëppee doole ci lang yi. ndax dégg nga wax bi bu baax. mu ne ma ni xutbu ëppee doole ci biir awliyaa yi, ni mu amee doole ba ëpp leen doole, ndax xutbu bi mu ëpp doole ab waliyu bu mu mën a doon. waliyu yëpp duñu xutbu, waaye xutbu goo gis waliyu la, waaye waliyu yëpp mënuñu nekk xutbu, waaye xutbu boo gis nag waliyu la. mu ngi mel ni ñëpp mënuñu nekk yonent, waaye yonent boo gis waliyu la, ndax wilaaya moo jiitu nubuwa, wilaaya moo jiitu nubuwa. ndeysaan bi ma ko bindee muy 111 mu ne man lii rek a tax réew mii ku fi nekk te doo làkk olof di woote ci yoonu yàlla li nga bëgg doo ko am. lii la ma ci tegal. mu ne ma moo tax sa maam Alaaji Malik bi mu ñëwee tukkulóor piir la, mu teg tukkulóor ya fële di wax olof yu set wecc. mu ne ci la tojee réew mi. xanaa dëgg ñi fi ñëwoon te làkkuñu wolof yëpp seen woote soriwul. woote nañ de am nañ de waaye soriwul. maam Ablaye Niass lan la, tukkulóor la, daf ko fi ne ñu ko teg di wax olof yu set wecc. ok sëñ Tuubaa lan la, tukkulóor la di tukkulóor la di piir, mu teg fa tukkulóor yi di wax wolof yu leer nañ. Cerno tegal ma ci ne boo demee ci dëkk la dëkk ba laaj danga koy def boo bëggee liggéeyal yàlla. ci la ma waxee woon ñaari baat. mu ne ma baaba, ma ne ko mu ne ma sama maam day daan na ma wax ne ndakaaru kuy ut yàlla ñëw fi doo ko am, ndax du utukaayu yàlla. mu ne waaye foo am ndakaaru boo yéexee ñàkk ko. mu tegal ma ci ne ma Casamance, ma ne ko mu ne ma dëkk bu barke la waaye dëkk bu fiir la, mën nga fa nekk liggéey li nga bëgg waaye boo ko fa génnee doo ko jëriñoo. mu ne ma gisoo garab goo fa jëlee indi ko foo ko mën a jëmbati ci àddina bi du baax. non Cerno Yaxya du nit. mu ne ma boo fa nekkee nag di liggéey mën nga am lu ne ca àll ba. mu ne waaye boo fa jëlee benn garab indi ko ndakaaru gii di nga dee waaye li nga ci bëgg doo ko am. waaw mag ñi boo leen jegee ñu jàngal la yàlla, jàngal la àdduna, nga xam fooy teg sa tànk. kon nag ñu ngi nuyu daayira bi bu baax di leen ziyaara. daaw fii laa jógee rek jubali aéroport, ren fii laay jógee rek jubali sama kër ndax tukkiwuma. daaw dama jaxase dat yi,
pour man weeru koor day jeex ndeke weeru koor a ngi tàmbali. waaw man bu may jënd ay billet at mi laay jëndal billet sama tukki yëpp damay fexe ba at mi yëpp ma jënd billet yi teg su ma waree dem rek jóg dem ba may calculer nag ndekete woo fi ma def fin wu koor gi moom mooy début koor gi ma ne dem rek de waaw dem rek moo tax nag yal nañu yàlla dolli sutura ñu di ko sant bu baax sama silmaxa yi ñëw nañ de Maxtaar yaa ngi ci jàmm baa yaa ngi woor Maxtaar ragalal yàlla waaw ñoom samay waay la keneen ki du nguuda Sàmba Ndooy waaw kañ ana nguuda dama ko gëj a gis ana rawdu waaw kañ Mon Njaay Jamil moom dama koy tooñee Mon Njaay Jamil ah waaw Jamil léegi mën naa woy mu ne léegi mën na jàmbaar la alhamdulillah dama koy wax moom ak ñoom Moodu imam Lamine Diop doomam taawam bi le Muhammad bi ñuy nekk xale ñoom ak Ibu sama doom yi ñoo doon ànd Ibu ma nekk Paris léegi ndeysaan seen daayira bi boobu lañ koy door a sos sëñ Mansour Dabaax sosal leen ko bu ñu ayewaan daayira dama leen di wax du ngeen ma dimbale ngeen fay rajo yi ndax seen baat yi dafa naqari ma ne leen da ngeen di fay rajo bi tey naan nen boobu ndax yàlla waaye fi mu ne gis nga rek ku ci woy ci ñoom rek nga xam ne nit loo bëgg rek bu yàggee nga mën ko xoolal Moodu Imaam tey ah macha allah waaw nit lu mu bëgg rek mën ko waaye ba ñuy door di woy ndeysaan Fama Wàdd sama soxna daf ma daan wax xale yi de bëgg naa leen lool waaye nañ bàyyi woy yi nag ndax naqari baat rek maara day taali waaye tey gis nga Moodu Imaam tabaarakallah waaw kañ taal na ñëw sëñ Boubacar màggat yomb na de sëñ Boubacar màggat na léegi déedéet waaye ko mu mu ne kaay yéegee nii na yéeg nga ñëw doo mën a yéeg jéemal rek yow maa ngi lay samote góorgóorlu woo sax xoola mu sol dàll yi may sol nii foog ne nag mooy man léegi màggat na kenn mës na gis nii léegi la Sénégal dañuy gaaw màggat man loolu dafa ma jaaxal li ma magee ndem moo ma mag sax waaye xoola màggat taal ñëwal taal waaw kañ ñëwal nii ñu dend taal defalal mbir mi maa ngi fi rek taal yal na yàlla nangu ziar ñu ngi fi da ngay jóg jógal taxaw mu wan la waaw kañ mu nga nii la waaw su ko defee kon dama bëgg a wax ni programme bi di doxee am joxal bu ko kële taxaw yàlla def na ci mbaaxam daaw ci heure bii boo gisee ma di ko wax daaw ci heure bii conférence bi daa tas rek ma dugg ci oto bi jubali aéroport ren ci heure bii ñu ngi waat nii toog ñaata nit nga mën a wàññi ci sa baaraam yi yaag ñoom a fi nekk ndoroon daaw tey ñu nga barzaq kenn ku ci ñun mën nga wàññi ci sa dama baax rek nag dama baax sa juróomi baaraam yi mën nga ne diw maa ngi ñoom a fi nekkoon daaw ci heure bii tey ñu nga barzaq déegi bari na bari koo xam ne nag am na koo xam ne ñaari loxoom yépp mën na ko wàññi ci ñoom xamoon nekk ak ñoom ci kaw suuf tey ñu nga ca barzaq kon kenn defalut yàlla lu tax mu bàyyi la fi waaye kenn defut yàlla it lu tax mu yóbbu na
ñi dem seen dem moo jot ñu dem. ñun ñi fi desandi yàlla la neex ñu des fi yàlla na yàgg na du ragal dee waaye bëgg a defal yàlla dara la yàlla na yàgg yàlla na yàgg. Cheikh El Hadj Abdou Aziz da daan wax ni yàlla jëlee ñu fi du ko yokk dara ci nguuram mu ne waaye bàyyi ñu fi it du ko wàññi dara ci nguuram bi kon yàlla na ñu fi bàyyi ba ca kanam a kanam waaw ci ñaanam yu rëy yim daan ñaan daan na ca boole lañ war a tëdd ca barzaq moo tax daf daan wax ni nelaw yu bari jarul jaay mu ne dee leen néewal ay nelaw mu ne bés dina ñëw di nga nelaw ba doyal mu ne ko dugg bàmmeel di nga nelaw ba doyal mu ne kon nañ wàññi nelaw yi ci àddina loolu mooy nañuy jaamu yàlla guddi waaw Alaaji Abdu daan na ko wax ba tàyyi mu ne ku bëgg a nelaw bàmmeel di nga nelaw ba doyal waaye ma teg ci man ne yàlla na fekk muy ku texe waaye bu texewul nelaw ya du neex de nelaw yu ànd ak ñu di la duma nelaw ya du neex de kon yal na yàlla dolli sutura mu daan wax ni yal na yàlla ju jël ci tëraayu bàmmeel yañ waroon a tëdd ca barzaq mu ne yal na ca yàlla jël ay cerse jël ca ay seconde jël ca ay minute jël ca ay waxtu jël ca waxtu jël ca ay waxtu jël ca bés jël ca ay bés jël ca weer jël ca ay weeri weer jël ca at jël ca ay ati at jox ñu ko ñu dund ko ala wajhil ardi nii la ko daan waxe mooy dund ko ci kaw suuf ba dem jot nag ñu door a dem yal na ko yàlla def ci mbaaxam ak yërmandeem ci barke weer wi waaye ci barke fukki fan yu njëkk yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fukki fan yu njëkk yi yërmande la yal na ñu ci yàlla yërëme fii ak fële mu ne fukki fan yi ci digg bi njéggal la yal na ñu ci yàlla jéggal mu ne fukki fan yu mujj yi nag njot la ca safara yal na ñu yàlla jot ca safara ak ña jiitu ñëpp mag ñi fi newoon ñëpp ñoom Mooda Jaxate Mohamad Jaxate ñoom imam Diba rahmatullahi alayhi wa radiya anhu mag ñooñu ñëpp nga xam ne ñun ñoo doon nekkandoor fii dem nañ yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom te boole leen ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk nekk ca àjjana incha allahu man waxtaanaguma sëñ Baara rek laa doon ubbil waaw Maguette Diop waaw mais Adja Maguette Diop nuyoo yi dama koy teg ci loxo Alaaji Baara Wan moom muy président wu daayira bi su ma ko tuddee rek tudd naa ñi fi nekk ñëpp Baara ñu ngi lay nuyu alxaaj Baara ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di rafetlu sa taxawaay xale yaa ngi fi de waaye boo taxawutoon lii du am ndax damay wax ne xale yi daanaka amatuñ taxawaay comprendre naa leen nag xam nga lu tax kuy daw dépense di nga tal lu ne dama koy wax Mansour mi léeg-léeg ma jëw ko fu mu ne woon léeg-léeg nit laaj ma ko ma ne leen ay weer a ngi nii gisuma ko ñu ne ma mbaa jàmm ma ne leen bàyyee ma dee daa xam lu bàyyi di jëriñ ci kër ba bàyyam dee ba tey day liggéey ba pare wàcc dem xari matt waaw maa ngi la koy wax keroog day xar matt ba tëdd ca naaj wa noppalootul guddi ak bëccëg ku ci yàpp sa bàyyi rek bu sa bàyyi dee di nga xam lu sa bàyyi doon daj maa la ko bàyyi ci kër kenn mënu ko wut bàyyi ak ndey ci kër kenn mënu leen a wut bu ndey dee ñëpp yëg ko bu bàyyi dee ñëpp yëg ko moo tax xale yi nañ gën a fonk seen way jur yi nañ gën a fonk seen way jur yi ut ci ñoom barke balaa ñoo dem waaw Mohamed Sey maa ngi lay bi nga may nuyu ci oto bi dama nekkoon ci téléphone moo tax waaw waaye gis naa la dégg nga waaw kay surtout Alaaji Ahmad Njegéen la kon nag xale yi nañ gën a fonk seen way jur yi de ku ci am way jur buy dund ku ci am way jur yuy dund na nga ko fonk billaahi ku ci fonkul sa way jur di nga ko rëccu àddina dina la rëcc àllaaxira dina la rëcc soo koy wax nag nit ñi dañuy foog ne nangam ak nangam man awma problème ak sama benn doom waaye li xew ci jamono laa gis
fonk jàmbur ñi woyofal sa ndey ak sa baay ku ko ci def di nga torox, rawati ndey. moo tax maa ngi ñaan ñëpp, ustaas bii daggal ma ko Abdou Aziz, maa ngi ñaan ñëpp asfiya yi defaluma leen promotion, waaye man damay wër télévision yi di xool. gis nga fi mu ne bu dog jotee ngeen baal ma benn affaire yi commencé Masalikul Jinaan lay seetaan, dama koy awante Masalikul Jinaan ak grande mosquée bu Touba. su ma defee fii 10 minutes def fële 10 minutes, def fii 10 minutes def fële 10 minutes, ndax dafa day sedd sama xol. seet naa fi lay allahu akbar, surtout ki ci Masalikul Jinaan, kooku mën naa rey nit de alxuraanam ji. léegi laa koy wax professeur maam Ousmane Ndiaye, ñu ciy wax téléphone ma ak moom. maam Ousmane ne ma maa ko doon jàngal biñ nekkee Qahira Misra, mu ne ma man mii maa ko doon jàngal, mu ne ma fànn yu bari maa ko fa jàngal. ma ne ko mokkal na de, yàlla bu ko ca topp. imam bii Masalikul Jinaan, allahu akbar. kii jottali nag moom kooku mën naa rey nit. moom da ngay foog ne rek yaa nga biir Màkkatal Mukarram. ma ne ñun am nañ consommé local, lu ñuy uti yëggi wànni, kaamil bi la ñuy naafila, Màkka kaamil bi la ñuy naafila, bër bu set ñaari hizib la ñuy jël. te mag ñi fi nekk ñépp loolu lañ daan naafila, ñaari hizib par jour. bu feer wi defee fanweer ñaari hizib yi jeex. ba pare ñu bëgg a yàpp suñ mag ñi, fan la tege? damay laaj fan la tege? tegewul fen. góora sëñ góora xoolal rek ku bëgg a roy demal ñi xas suñ mag ñi ñëpp gisa góo fi ku fi naafila noonu. ah tele yaa ngi fi di, nañ ko jéem buñ ko jéemee sax mu baax. xam nga lu tax? lu baax na ko ñépp toppandoo. lu baax bu nee xus rek jàmm am, wallahi na ñépp toppandoo lu baax. gàttandu leen ko, kii di ñëw am na solo de. hay mana ila tahmi min mazaya Khalifa waylan mana ila tahmi min mazaya ya wayna ila tahmi min mazaya أو أصبح الوبر في الآفاق منحمرا لا أصبح الناس غرقا في جدوى خليفة أو أصبح الوبر في آفاق منحمرا لا أصبح الناس غرقا في جدوى تدفلني فيه جدوى baaba amu ku mel ni ki bay waaju mel ni bay du fi am dootu fi barke boo fii jadwa fii jadwa Seex Tijaan Sariif na bay maamam fii jadwa Seex Tijaan Sariif na bay maamam fii jadwa Seex Tijaan Sariif na bay maamam fii jadwa jaaraama Seydil Haaji sama Mawdo fii jadwa Baba Khalifa fii jadwa Khalifa Babakar Si jël na ndam la fii jadwa Babakar Si jël na ndam ma soppal tabaarakallahu. waaw de ko daaneel nag léeg-léeg am naa ñoom suñ góoraa ngi fi, ñoom Alaaji Jooba ngi fi, Alaaji Asan ñoom ñëpp dinañ mos bu soobee yàlla, bu ci ne rek di nga mos. waaw jotaay yi jarul siis waaw fii daal ñoom maxtaan ñëpp dinañ mos, waaye mos lañ wax nag, mos
Masil la kan nee na buñ la nee mosal bokkul ak jeexal ko ah oustaz Masil la kan moo koy wax mu ne mos lañu wax mos mu ne gars yi na koo ci ne mosal mu jeexal ko ah surtout maxtaar buñ la nee mos da ngay mos te yem ci yal na yàlla dolli sutura gis nga àddina jarul diisal waaw kii dugg si nag muy Mouhamed Faye ah xaw ma fu mu jógee de waaye kenn desu fa xaw ma foo jógee de waaye kenn desu fa déedéet loolu taxul may wax de xam nga lu tax may wax ku fonk boppam la xam nga lu tax nit bay bu dem fu ñu la nawee jox la cër koo mën a àndal ak moom délégation bi mu fi dugg see bi mu ñëwee la tant bi fees jërëjëf bu ñëpp defoon ni yow fii kenn du fi xaj waaye nit ñi dañoo soxor boo demee am na ko toog fële naan yàlla bu kenn dem yàlla bu kenn dem nit bu defee lu baax da nga koy wax da nga dugg si rek tant bi fees waaye bul gaaw a ñibbi de ndax boo ñibbee moo fidd fayeen bu baax day moom maa ngi koy door a gis maa ngi koy door a gis de man nag waxuma kenn li Fabrice Ngema di wax laay wax de may laaj dong xam nga man sama yaay Juuf la sant dafa am benn doomu ndeyam seen yaay yee bokk yaay yaa faat fay la tuddoon yaa faat fay ak sama yaay man dama juddu gis leen ñuy ànd ngeen baal ma yaa faat fay ak sama yaay dama judd rek gis leen ñuy ànd ñoom ñaar ba màggata ndoor foo fekk sama yaay toog yaa faat fay a ngi toog ci wetam te kii fay la sant kii juuf la sant waaye boo leen fekkee ñuy kalante sama yaay dafa gaañu jeudi vendredi samedi dimanche lundi yaa faat fay gaañu ñoom ñaar ñoo dend bàmmeel encore gis nga li yàlla di def moo tax koo àndal te yàlla tax rek yàlla daf leen di boole waaw sama yaay jeudi la gaañu vendredi samedi dimanche lundi yaa faatu fay gaañu ñoo sës bàmmeel comme niñ doon toogee di ànd ci àddina ma ne ko àllaaxira yi ñooy sës àjjana de bu soobee yàlla al axilaau baynahum yawma izin foofu rek laa ko teg de kuy dugg àjjana yàlla rek ko xam nag waaye am nañ ci yaakaar waaw nit ñi booy wax ñu dagg say wax dugal ko man ragaluma sax ko dagg sama wax ci prix man ba may wax dama xam ni ñu waxukaay yi dafa am ay nit ñi dañu soof rek da ngay wax ñu dagg sa wax àjjana kenn moomu ko waaye yàlla am na ñu mu ko jagleel wala allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati ila an-nur walladina kafaru awliyaauhum taaxuut yuxrijunahum min an-nuuri ila adulumati ulaika asxaabu neeri hum fiha xaalidun leer na inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha laa yabguuna anha xiwalan qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madada qul innama ana basharun mislukum yuuxi ilayya annama ilahukum ilahun waxid faman kaana yarju liqaa rabbi falyacmal amalan saalixan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada leer na loolu yëpp jullite ko moom xanaa sama yaay lu mu sant Juuf jullit la di yaa faat fay lu mu sant fay jullit la di jullit rek a moom àjjana Cheikh Al Hadj Abdou Aziz dafa am dëj bu mu mos a ñëw di waaraati ci dëj bi fii ci Dakar ne àjjana de Abdou moomu ko moomuñu ko waaye sañ nañ ko yaakaaral mbokk mi tëdd mu ne ki defalul yàlla dara bu mënee am ci nguuru yàlla gi dara kon ki defal yàlla nag mu ne ki defalul yàlla dara mooy Abi Lahab te ñépp jàng nañ tabbat yadaa Abi Lahabin te mook bàyyi yonent bee bokk benn bàyyi te mu nga ca jahannama mooy mu nga ca safara te mook bàyyi yonent bi ñoo bokk benn bàyyi Abdullahi moo jur
yonent bi. Abi Lahab ak Abdullahi ñoo bokk benn baay, Abdul Muttalib moo leen jur. te tey mu nga ca jahannama, mu ngi ca safara. yonent bi salaay sallam moo toog bés ne sama baay boobu ñuy wax Abi Lahab de altine bu jot daañu ko génnee ca safara teg ko ci bunt bi muy féexlu ba talaata ñu sóobaat ko ci biir jahannama. ñu ne yonent bi lu ko may mu ne keroog bi ma ganee àddina man rasulullahi jaamam bi ñëwoon fekk ko ci kaaba gi mu toog boobu kaaba gi lañ def grand place, mu ne ko sa frère ba Abdullahi soxnaam am na doom, waaye am na doom bu góor. mu kontaan, xam nga arab yi dañ bëggoon doom bu góor ba léegi sax Sénégal doom bu góor rek lañ bëgg. jigéen ñi ma jox leen benn secret le man léeg-léeg nit day ñëw man sama jabar daal moom jigéen rek góor rek lay am, góor rek lay am, duma la tontu. waaye boo àndeek sa jabar nag ñëw bëgg ko humilier, mu ngi nii moom day cib dafa jigéen rek lay am, jigéen rek. ma ne soxna si yaa koy wax ne ko na nekk góor. bu nekkee góor rek am góor. waaw buy nekk góor am góor. liy joxe doom bu góor nekkul ci jigéen, ci góor la nekk. gis nga yàlla ni mu xarañee. loolu médecine moderne nangu na ko léegi. liy joxe góor nekkul ci jigéen, ci góor la nekk. loolu nag doon guerrier mooy tax nga am ko. waaw maa la ko ñu bari xamuñu ko. te médecine moderne demal nga laaj gynéco bu la neex wala docteur bu la neex, liy joxe góor ci ndiggal góor la nekk, nekkul ci ndiggal jigéen. dégg ngeen wax ci ndiggal góor la nekk, nekkul ci ndiggal jigéen. pour mu génn nag doole ji koy génne góor a ko am ak coobare yàlla. moo tax wa iza bushira ma indil la aaya bi lu ma la wax rek delloon la ko ci alquran. wa ida bushira ahadukum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawaara min alqawmi ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. ma firi ko rek jox bu soo mu jàng. yàlla ne wa fàttalikul ne isa jamono boo xamee ne bushira bégal naa doom bu jigéen mbégte la ko yàlla tuddee. waaw doom bu jigéen mbub mi dama ko sol àjjuma bële ba tey maa ngi ko sol, moo tax tey la am une semaine ci sama kaw. di ngeen defar ba tey daf fee yàgg. ku ne wax na ma ne leen summiwuma ko man par une semaine lay summi mbubb bu yeboo. àjjuma fi mu ne 1h du matin déedéet fajaru samedi bu ma jullee jàkkee ja ba ñibbisi ci laa koy summi nag lem pour mu dem póot. waaye fekk tuuram jotul moo fiy nekk rek di jóg di daanu rek. nit ñi dañoo bëgg àddina di man yére bu dee bii bu bees la sax maa ngi koy door a sol, bokkul ak bi ma soloon ci conférence o xale yi ni ñu koy waxeeti àjjuma xadara bi. boobu bu 3 pièces la mais même tissu bi la. bii 2 pièces la waaye boobu 3 pièces la mais xaftaan bi ñaw bi nii la. damay bañ ñu foog waaye une semaine daal bu dee yére bu bees mën naa ko sor 14 jours fukki fan ak ñeent door koo summi. bëgg àddina gu métti gi lan la. saxaaba yi benn mbubb rek lañ daan am. Suaybu waaw Suaybu mos na ko wax Seydina Omar ibnu Xattaab fekk dafa tukki woon. Seydina Omar nekk xalifa. bi muy nekk xalifa fekk fa Suaybu perse la woon. fii Xomayni dëkk tey Iran fa la dëkkoon. bim ñibbisee nag Seydina Omar woolu ko ñépp toog mu ne ko yow bi may jël xilaafa gi fekku la fi te nitu dëgg nga, boobu ak léegi yàgg nga àll ñibbisi nga, xanaa écho yi war nga ci am dara fa nga ne woon. sama xilaafa loo ci gis lu jub ak lu dëng nga wax ma. Suaybu sëgg
mu wax ko ñetti yoon sooy bu sëgg Omar ibnu Xataab ne ko wàccoo na ak yow boo gisee loo ma war a wax te waxoo ma ko yàgg yàlla. sooy bu siggiwaat toog ne ko tey ma wax la dëgg mu ne ko loolu laa doon dëglu mu ne ko Omar ku bëgg àddina nga Omar léegi da ngaa bew Omar léegi digg naa da nga bew Seydina Omar ne ko lu ma def mu ne ko dégg naa léegi ñaari mbubb nga am nga mbubbu tàngaay ak mbubbu sedd dangaa bew rek waaye bi yonent bi di dund ñun ñëpp benn mbubb lañ amoon Seydina Omar ne dem leen indil ma bi ci def ñu indi mu saraxe ko ci jotaay mu ne ko may wax nag léegi dégg naa ñaari repas ngay am par jour da ngay añ di reer dëgg la mu ne ko dëgg la mu ne ko mbewte rek a tax bi yonent bi di dund ñun ñii ñëpp benn yoon lañ daan lekk par jour te yonent bee ko wax wa inna min al israfi aklu marratayni fil yawm yonent bi ne na bokk na ci yàq lekk ñaari yoon ci bis bi fu ngeen ci toll wa inna min al israfi aklu marratayni fil yawm salaay sallam nee na wa inna ca dëgg-dëgg min al israfi bokk na ci yàq ak lu ngay lekk marratayni ñaari yoon fil yawmi ci bés bi nañ déglu nag waxul xaraam na de dagan na waaye dafa ne yàq la man nag xadis boobu xam nga kañ laa ko jàng 86 ba fii ma toog di wax ak yow laa jël sama waa kër yëpp benn yoon lay lekk par jour li may naan ci ndox matul 33 centilitres mooy bouteille yu ndaw yi sax duma koy jeexal li ci ëpp 86 ba fii ma toog nag waaw moo tax nga mel ni man gisoo ñoo bokk àtte maag yow gëm naa la ñoo bokk woowaay maag yow gisoo ni ñu woowee xool ma xool sa bopp rek comprendre naa la bu baax Jamil waaw maa la ko wax foo fekk borom yaram wi du kii waaye gisoo Mansour ñoom Abdou Aziz Seck ak ñooñu ñëpp waaye gisoo sama kalaas gi dañuy wow ba mel ni bant rek kon ngeen baal ma yeggali moo tax suñ borom ne may leen ma rek mu ne wa fàttalekul ne isa jamono boo xamee ne bushira bégal naa ahadukum kenn ci yéen bil unsa ci doom bu jigéen zalla mu ñëkk wajhu xar kanamam maanaam mu mer muswadun ñuul kukk nag kanam nga ñuul kukk boole ca wa huwa moom kazimun mu nga mer yàllaay wax de man waxuma yatawaaraa mu ngay wër nag fil xaw mi ca xarit yàgg mbokk ya maa ca la nga xam ne bushira bégaleef naa ko ci bii ci doom bu jigéen naan soxna si de muccati ne waaye jigéen la am déggu leen ko ba tàyyi dama leen di laaj alxuraan lay wax déggu leen ko ba tàyyi soxna si de muccati na waaye jigéen rek la am yàllaay wax de mu ne ca xolam bu njëkk nag ca arab ya dañ ko daan def waaye fii tey ci xolam ndax ku ko fi def kaso ngay fanaan yatawaara minal xawmi maa bushira bi xam nga bu yàlla nee na lu muy wax ay yumsikuhu ndax du ma téye ci loxoom ala huunin ba ca àll ba rek ma sànni ko fa am wala boog yaddu suhu ndax du ma gas ba mu xóot rek fi turaa bi ma suul ko ci biir suuf ndax li muy jigéen rek yàlla ne alaa dama ne saa a bon na maa la nga xam ne yaxkumuuna yéen a ngi koy atte ci seen biir xol te di ko xalaat ndax doom bu jigéen maa ko bind man yàlla kon nag nañ ci bàyyi xel doom bu jigéen mbégte la man de bu ma sañoon du ma am doom bu góor billaahi yàlla sédd na ma ko moom laa ëppale nag gis nga yàlla loo bëggul rek la lay jox na ma yàlla baal doom bu góor amul benn njëriñ ndax lu ñu dëggee jox ko jigéen ñi kon nga am doom bu jigéen luñ ko jox mu jox la waaw maam ngóor a ngi nii lu mu woy ba jant bi so mu yóbbul soxna si walla sëñ Fay foo ci toll
man mii di wax fu ma ci toll maa ngi man mii di wax maa ngi ci biir wala bu manqué sax ngay neexal soxna si jàppal rek bu ëllëgee ma mottali te du mottali ba yowmal xiyam waaw waaw caam déedéet waaw waaw loolu jàngale la ci école yi moom laa wax rek ñoo bokk lu ñuy wax càmm gis nga loolu état pour ñun suñ jàngale moo baaxul bër bu set ñi ñaa ngi koy wax waaye yaakaar naa dina changement dina am parce que nit ñi ñoo tàyyi ci liñ ñuy jàngal toog fii au lieu ñu jàngal la sëñ Touba ak Alaaji Malick ñu ngi lay jàngal Karl Marx boo xam ne ba muy Marx fekkee woo ko xamoo fu mu Marxee ñu dugal ko ci sa bopp bi te boo demee di liggéey kenn du la laaj Karl Marx ci li ngay liggéey xam nga loolu moo tardeel Afrique dañ lay jàngal yoo xam ne boo koy pratiquer fële nga koy sànni boo demee Amérique tey li ñu lay jàngal booy exercer moom ngay def boo demee France moom ngay def ñun nag dañ fiy théorie di la théorie boo waree liggéey la nga jàngoon fële nga koy teg defaat beneen formation ci biir li nga jàngoon loolu yëpp éducation bu jaarul yoon rek moo koy def su ko defee nag kon loolu ci gàttal nañ ci bàyyi xel doom bu jigéen mbégte la ku am doom bu jigéen santal yàlla te xam ne yàlla teral na la ku am doom bu jigéen santal yàlla te xam ne yàlla teral na la ma jaañ jërëjëf Cissé ku am doom bu jigéen jarul mer xamal ne yàlla teral na la dëgg teranga ndax yàlla ko wax ci alxuraan waaw te jigéen ñi ñoo ëpp yërmande foofu góor ñi yàkkamte wuñ lu dul nga dee ñu paraxee la yóbbu ci armée le suul del siwaat waaw donte nag góor baax na de waaye jigéen it baax yal na yàlla dolli sutura su ko defee nii laa bëgg mu tëddee Mouhamad Bousso mooy jàngal Qur'an gannaaw buñ nuyoo suñu sëriñ bi door a yegg si léegi muy Thierno Boubacar Tall di setu Cheikh Al Hadj Omar ñu ngi koy nuyu di ko ziar mu jàllaleel ñu ko nag ba ca góor gi Cheikh Ahmad Tidiane Tall ndax ñoo fi daan bokk di toog waaye xam naa màggat ak wéradi rek ak imam Mouhamad Sy ak mboolem ñiñ ko seqal ak oustaz Tambédou tabarakallahu technicien ñu ngi lay nuyu di la ziar Abdoul Aziz Seck Chérif Dabakh TV moo ñu ngi koy waxeeti Ahmed Saloum Maam Ngor yaag sa équipe ñu ngi leen di nuyu sëñ Gora Dioum ñu ngi lay nuyu ba jàll ca sëriñ ba waaw tabaarakallah Mbàkke ñu ngi koy nuyu bu baax maa ngi seetaan ay activité am sëñ Ummi Mbàkke bu sëñ Fàllu tabaarakallahu Sidi Kunta ma boole woon ak moom moo tax Sidi Kunta tax ma xam ko muy ku baax ku social waaw ku bari yëngatu yu muy def ci wàllu social sëñ Cheikh Ummi Mbàkke bu sëñ Fàllu bu sëñ Touba Xaadimul Mustafa alaaji yow it ñu ngi lay nuyu di la ziyaar tabaarakallaahu moom ku fidèle la fii lu fi am rek nga gis ko Assane waaw tabaarakallaahu waaw alaaji Assane moo tax ma naan alaaji man ci alaaji yi rek laa yem tabaarakallaahu oustaz Sidi Ahmed sama mos ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit présidente soxna Penda ñu ngi lay nuyu di la ziyaar mbay di sant yàlla ci sa taxawaay yow it ak ñi lay jàppale yëpp ba ci kii sow male kii sow ba reyal ma de ngay sow Adja Salaba gisaguma ko moom tardé rek te bu doon nedd ko bandum du tardé kon nag ñu ngi leen di ndokkeel jigéen ñi ci weer wi yéen a ci ëpp responsabilité dama leen di yërëm yàlla xam na ko ndax yéenay nekk fépp ba pare dem toggi ndugu bu nit ña di mos sax yéen a ngay seet lu neex waa kër gi wala di seet lu neex borom kër gi ah du ngeen ko sax tal billaahi bu ngeen amul yàlla kenn du ko am jigéenu Sénégal ak jigéenu jullit laa wax
boo amul yàlla kenn du ko am parce que li ngay daj la ñuy daj te bu dogu jotee ñu fàtte seen bopp tal la dëgg la wala du dëgg léeg-léeg nga gis ci ku tëxat ni si di kunta waaye yow indil ma soow bi indil ma nangam ñàkk fayda rek boo ko defut jarul yuuxu ne ko jekk tànk bébé ana soow mi wala nga ne ko maa piis ana nangam bi xolam xaw a sedd sax waaye yow indil ma soow mi waaye yow indil mel ni yow yaay kan di commander comme commandant ba ca camp ba loolu militaire ba sax bu ñëwee këram donte général la day nooy nepp ndax soxna see koy nooyal ba mu nooyee yow nga nekk ci kër gi bëgg a doon général kenn santu la ko looy laaj it nga laaj ko ci yar ak teggin parce que waruloo ko sax laaj da nga war a jóg defal ko sa bopp jigéen ñi dañ baax rek boo ko noonu jox ma soow mi mun a jógal xam nga frigidaire bi demal nga jël ko te dara du ko ci fekk du ci am benn bàkkaar nekku ci de bu te demee jëli ko indil la ko nag am tiyaabo waaye xam nga fa mu nekk moom xam na fa mu nekk da nga war a def ñokket dem jëli ko su la ko indilee it nga sant ko gërëm ko waaye jigéen ñi billaay bu dog jotee da nga leen di yërëm ñu ngi dang pour bëgg rek sëriñ bi bëgg waa kër gi bëgg ba fàtte seen bopp waaye ku fàtte sa bopp yàlla fat la man maa la ko wax te ku yàlla fat doo fa naan biti ku fàtte sa bopp yàlla fat la ku yàlla fat doo fa naan biti sa lépp dina barke yal na yàlla barkeel leen waaw yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla barkeel leen su ko defee kon dañuy jox Oustaz Mouhamed Bousso mu jàng aslëf ci alquran su paree bu julli jotee nag dañuy jug ci ban heure la ñuy julli fii du 5 heures bu jotee dañuy dugg ci jàkka ji julli ñëwaat toog ñu njëkk a jox Alaaji Asan mu ubbil Abdou Karim mu sànni ci ay kàddu su paree Alaaji Góora ubbil Oustaz Sidi mu sànni ci ay kàddu ma collecté ndax man li ma wax rek doyagum na di wala dañ ko xeeb li ma wax baax na waaw bu ko defee nag buy Oustaz Sidi pare man ma jël tëj fekk ma mën a korfati ci li Oustaz Abdou Karim wax ak Oustaz Sidi mottali ci kàttanu yàlla thème bi nag mooy jikko du loolu la sëñ Bara waaye li ma wax nii yëpp ci jikko lu bokk li ma wax nii yëpp ci jikko la bokk jigéen ñi li may wax neexaleewu ma leen ko yàlla moo ko wax ma wax ko góor ñi nag ñu ci ëpp dañ koy nëbb ndax bëgg nekk chef fay baal ma de affaire bi arrangé wu la waaye nag yàlla ko wax waaw mu ngeen baal ma dama bëggoon à partir de lundi 21h30 ba 1h du matin ngeen di seetaan Asfiya yi xam nga lu tax dafa am saar boo xam ne Ousmane Ndiaye maam Ousmane Ndiaye professeur daf ko jëloon ci suñ gàmmu gi moom la doon waxtaanee muy xujuraat saar wi li ci nekk ci njëriñ dafa bari rawatina problème sociaux yi ci yàlla rek la dafa bari moom lay firi nag ci Asfiya yi di lundi au jeudi maanaam lundi mardi mercredi jeudi 21h30 ba 1h du matin ku ci am jot rek seetaan ko démb dama ko seetaan sama xol bi dafa sedd démb ci kilifa yi la saar wi démb kilifa yi ci ñoom la saar wi dal ak borom benn nopp yi ku ñëw wax rek nga gëm ku ñëw wax nga gëm doo vérifier démb ci ñoom la saar wi dal saar wi loolu tax mu neex par étape la day dal ci kii ba nga yàgg ci yonent bi la saar wi njëkk a dal ci kaw yonent bi dal ci kaw yonent bi bu wëlbatiku dalaat ci kaw saxaaba yi tey démb nag mu ngi dal ci kaw kilifa yi kuy kilifa rek dugg nga borom kër ak chef d'état ab sëriñ ak ku mën a doon rek dugg nga ci biir moo tax saar woo am solo la suratu xujuraat ngeen bàyyi ci xel di ko seetaan Asfiya yi incha allah di lundi au jeudi 21h30 ba 1h du matin kon Mouhamed Bousso ñu jox la nga jàngal Quran bismillah الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم